ñaa bu ndaw bëree ba pare ñu am lu muy jàmbat si yaram bi ñu ne xaw ma am na lu ko dal ba tax daal ñu fekk Amaneex si kawam moo tax man ma xaw ci xaw a tiit daal mais man wax dëgg nag yàlla man moom kiiwuma ko quoi. waaw yàlla nag mën na ñëw ak ndogalam. mais man su ma amee lu may teg man loo xam ne sama dépense bu may dundee la si Amaneex laa koy teg. ndama Amaneex nga gis. waaw Amaneex laa gis na moom. nga gis Amaneex waaw Amaneex waaw. ah loolu doy na waar de. Amaneex laa gis même caatu Daouda Fall it. Daouda Fall waaw. dañu yaakaar na ñoom moom àdduna bi wala ñoom moom dëkk bi caatu Daouda Fall Moussa Ndoye dina ko duma ba Sénégal bàyyi ko laa la wax. maa la wax loolu de liñ def Amaneex dañoo metti contre parce que Amaneex dafa bëre caatu Daouda Fall daan caatu Daouda Fall ñu jël lébu yi xeeb leen rocc ci victoire bi. parce que Amaneex lébu la sori na fi. kii jege na ñoom Baye Ndiaye dem nañ CNG corrompu nañ président CNG mu jël victoire bi jox ko caatu Daouda Fall na Moussa Ndoye la am. dama ciy tax rib. diggante Moussa Ndoye caatu Daouda. ñaari combat yi ñoo ma dese ci combat yi. Moussa Ndoye caatu Daouda Fall Eumeu Sène Franc. te insisté nga ci ñaari combat yi. ñaari combat yi ñooy samay combat. te taxaw nga ci nii. waaw. la ilaha illallah. Eumeu Sène. François. caatu Daouda Fall. Moussa Ndoye waaw Moussa Ndoye du Amaneex de. ñii si tund wi lañ dëkk ñun ñii si tefes gi lañ dëkk fii. waaw non bii combat lébu yi la tey di wax ne képp ku nekk si tund Cap Vert bi rek tey yor ñaankat gis ngeen ni ñuy xeexee lébu yi si làmb. gis ngeen ni ñuy tuutalee lébu yi si làmb gis ngeen ni ñuy toroxalee mbëri lébu yi si làmb. dañu bëgg na combat bi ñëpp taxaw. ñu wane ne Moussa Ndoye lébu la parce que yaraax kenn mënu ko génnee si tund bi. kenn mënul génnee yaraax si tund bi fii ndax boo génnee diggante Maam Sayba boo génnee Sayba Kumba Kastel ngay jàkk boo génnee yaraax Gorée ngay jàkkaarlool Kumba Kastel boo fa génnee biir poor ngay jaar génn jee Cap Manuel kon Moussa Ndoye waa tund wi la ñooy waajal caat Daouda Fall na nga waajal sa bopp nag mi ngi noonu ñu jeexalee Balla Gaye ak Siteu. Balla Gaye Siteu coow li daa bari mais Siteu dafa am gàllaaj mais est-ce que moo yor victoire bi waaw Siteu yor na gàllaaj Balla Gaye même buy daan Siteu du ko jàpp si gàllaaj mais man su ma demee man xam nga man ni may gis nii man dama nekk ni ko direct man faraluma géejawaay man supporté wu ma géejawaay faraluma Balla Gaye barki Seydina Mohamed faraluma Balla Gaye mais su ma yoree lu may teg si Balla Gaye laa koy teg gis naa Balla Gaye fu ma gisul Siteu am na lu ma leen foo xam ne Siteu am na ñaan li mu yor baax na ñii wax na ne Siteu day daan wala Siteu di naa nañ xoolaat bu baax la ñuy def ki ñuy gis ki ñuy gis Balla Gaye non man du ma sëriñ man ndéygay man du ma sëriñ man jogal sàmmi maam Moussa Mbaye Diagne xewar sàmba yaay ngaan man saltige laa man du ma sëriñ ñu ne ñu toog xool lii ñëw ñu wax ne lii mooy am pare nañ si man du ma sëriñ sëriñ yi mooy genre saa Touba gi naxekat yi si làmb ji ñooñu la ñooñu ñëw si mais man du ma sëriñ man lu ma la wax téel ki ñuy gis du Balla Gaye ki ñuy géndeel ay sarax du Balla Gaye man maa la wax loolu fii tey kooku du Balla Gaye de yu ko dina jëf ko kenn foogul de kan la kon leneen lañ jël teg ko fa luy nduroo jëmmam boo xoolee da nga yaakaar ne Balla Gaye nga gis kooku du Balla Gaye de waaw li ñuy gis noonu du Balla Gaye waaye Sadio lu muy wax nii yow dama ne Baye Ndiaye décroché na ñaar ñoo xamante ne nii xaw ma fu mu leen jëlee waaye fi ñu nekk ak fi ñu teg seen loxo baax na Siteu damay ragal dëmm ray ko ba pare jaale ko moom Siteu waaw dëmm ray ko ba pare dëmm ray ko jaale ko parce que am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi si ginnaaw Siteu di ko jàppale ñi ñuy engagé pour ñu jàppale leen ci combat bi gëmuñu li ñuy def. ay waay sa dégg nga wax yéeme na de. waaw mais Abou Sefa du mu ngi fi ku am combat mu dem mu dar la. waaw mais genre mbër yooyu est-ce que war nañu am liaison ak waa jàmm gën. waaw Abou Sefa lan la def ci làmb dañuy waxtaan rek. barki dee moo combat ama franc bi mi ngi fa woon. loolu génnee na ko fa. lu mu ko jëriñ. Sa Thiès beeg Zarko tam mi ngi fa woon. non bokk ci. da cee dabe. non dama lay wax Abu xam naa Abu fii la dëkk Abu dafa dëgër fit ñun bi ñuy ñëw foofu seen kon ñi ñëw ay nëpp Xaadim Mbaye boobu Abu ku ko waxoon di nga yor ay presse yi di wax bay xam si làmb nii du ko gëm. yaa ngi dee baale ma la mais dafa am nit ñoo xam ne dañuy am seen i seetkat ku leen di seetal bu leeree nag ñu xam ne fii moo leer foofu la ñuy tokk di fa ratti rattee xam nga tey mbër mi di bëre tey Abu am na carte presse bu Sa Thiès dugg see ak day dugg da koy jegee parce que carte presse sam moo ko fay yóbbu mais est-ce que jege na Sa Thiès non moom day xam ne yow jege nga Sa Thiès da ngaa bëgg Sa Thiès am nga dara loo am mu ñëw mu jege la am ay affaire yum la te lim lay wax dala ciy wax yoo xam ne nii moom dañ ko wax mais nekkul ne moom la parce que su nekkoon ne moom la
moom dina am champion boobu ñëpp di dégg ci àdduna bi mais ku far fépp naa féex nga ku ànd ak ñëpp naa féex nga Abu da ngay yem géejawaay sa koñ Alioune Seye 2 mu nga fa Alioune Seye 2 nga gën a jege ci ay mbër te Alioune Seye 2 xool ba muy bëreeg Moussa Ndoye Iba Mar Diop ba tey mu ngi ci làmb ji tey gëj naa am combat jànk ay mbër yi taxaw rek lañ koy jox mais Abou Sefa li ngay jàppalee mbër yi jàppalee ko Alioune Seye 2 làmmañ bi waxul dëgg wax ay fen yow mënoo dëkk kii ci kër gii kii dëkk kër gii nga bàyyi ko fi dem di jàppale ñoo xamante ne nii yow weccet nga si ut tey nga bàyyi sa gox man boo amee su ma amee lu may imposer man wala ma koy doxee man ñi ma dëkkal mbër yooyu laa koy jox mais du ma ko jox keneen Siteu ma koy dolli ne ko xoolaatal bu baax a baax a baax a baax seen endroit yéen waa jàmm gën yëpp ni ma koy waxee Siteu noonu laa koy waxee Liss Ndiago noonu laa koy wax noonu laa ko làmbu jinne la lambu jinne la lambu jinne la lambu jinne la lambu jinne la non lambu jinne la lambu jinne la ñaari ci taxaw ñaar mu xam ma noppi duma def duma xam ma noppi kon mais du ma la wax daal mais daal ñaari ci taxaw daal lambu jinne la de ñaari jinne la ñaari jinne taxaw mais tey soo xam nga tey bu fekkee ne far mooy am man Ada Fass daa war faral logique mais Ada Fass nekkagul ci làmb ji. waaw yàgg nga koo wax de. barke Seydina Mohamed yàgg nga koo wax. non moom laa faral. parce que moom laa xam. du ma tax a sànni xeer du ma tax a jël risque du ma tax di ko woo téléphone mais dama ne nekkagul ci làmb ji. moo tax ma ne la làmb jinne la. waaw. Liss Ndiago buy daanu it lu koy bett lay doon. moom Liss. waaw. mi ngi warul jaara sant nga fi mu toll nii yëngal laaj na game bi. waaw maanaam bu mag bi. moom nekkul ca boobu jubóo nañ jubóo nañ sax léegi jàmm am na. jubóo nañ. non xam nga jubóowuñu mais xam nga li ma lay waxoon rek. dafa am ay nitam yi nga xam ne samay nit lañ. suñ ma waxee benn yoon rek dama leen wax pare naa si mais man ñooñu du ma leen lebal. amul ku ma si ñemee woo guddi ne la kaa ñu daje géej nga fekk ma fa sëriñ su ndaw si yëpp ku ma si tontu wala nga wax ma dara loo ma war a wax dama lay woo téléphone woo la géej ndox la ay ndomba ba nga màndi barke Seydina Mohamed ñëpp sëriñ si lépp laa wax ñu ngay gis si làmb yi ñuy wàcc ñëpp ku ma si tooñ barke Seydina Mohamed ma woo la géej nga ñëw man ndox la ay ndomba ba nga màndi mooy xool ma ni ma tolloog ñoom rek waaye bu ma yëngal waaye bu ma yëngal gis nañ benn sëriñ bu taxaw ne képp ku bàyyi kan la mooy sa baay kan la ci sëñ moo dégg nañ ko mu wax loolu mu ne lan moom képp kuy taxaw rek mooy sa baay kon ñeme na li muy def moom sëñ Mor bu dee nee na sëriñ si làmb ji mooy seen baay man yaayam laa maa ko nàmpal si man la jëlee fit bi kon looy wax nii waaw nan gaynde laa sëñ Mor daan naa la day yëngal génn su waaw sëñ Mor yëngalul dara booy yëngalul dara lu tax yëngalul dara mais bu doon yëngal Ada Fass bi muy bëree combat bi da koy indi mais lamb la mais lu tax ñëwul non Ada Fass daa dégg samay wax ay waa ko ñoom xam ne man du ma wax si ay caaxaan xam na ne man du ma wax si ay fulla du ma wax si ay caaxaan man lu ma la wax dëgg la lu ma la wax si làmb dëgg la sëñ Mor dóorkat la dafa dëgër fit yor ay biri delam xamul luy daan mbër. yàgg na fi indi mbër nag. waaye bàyyi mu waaye yow mi ngi nii si suuf mais dama ne bu fekkoon ne moom li muy def dëgg la Ada Fass da koy indiwaat si combat bii mais Ada Fass indiwu ko. mais bu la ko mën na ko indiwaat. non nu mu koy indee. lu tax du ko indi mais bii passé ñëwul. nee na Ada doomam la. mais signature bi gisoo leen ko ñëwul kan moo jiitu Baye Fall moo jiitu Ada Fass teg ko ñaari loxoom Baye Fall bi ñëwoon Siteu bu anti mu daanu moo jiitu Ada Fass teg ka ñaari loxoom ñu jiitu da nga fa gis sëñ Mor. waaw mais sëñ Mor yóbbante na ay bagages. yaa ngi ko ji yaa ngi ko gis. bàyyi na face à face moom nee na léegi bàyyi na face à face. bana open press. bana indi mbër ci biir géew mais dina toog ci kaw tribune. kon moom xanaa kon moom li mu doon def lim doon wax ne moom la yor dafa yor ay jinne dafa yor salaatu faat yi xanaa kon loolu li muy wax moom du dëgg si moom. mais bul fàtte lu ne def na ko ci làmb tamit. non mooy bàyyi ma lu mu def si làmb mooy booy ñooy entraîné di am doole laa la ma ne la xoolal da ngay déglu rek ñu waxtaan dama ne la sëriñ si xoolal ku si nekk li nga gént boo yeewoo fàtte nga ko barki Seydina Mohamed ku si gént li nga gént fàtte nga ko xamatoo loo gént fàtte nga lépp. même sëriñ waaw amuñu xam-xam dañuy am ku xam nga tey ñii la leen dal dañuy gis ku génnee daara ja jàng benn faatiya mën a bind faatiya ñëw toog am say booy dóorkat yu lay indi say kil ngay doxal ñu ne non non waajaa ngi ni fekk du waaj yi mbër yi ñoom ñooy am seen doole yi bopp ñoom di démarquer seen i bopp seen i victoire yi bopp
est-ce que dégg nga mu baax man ay sëñ Mor yi dawuñ sama yaram de sëñ Mor nee na kuy nekk si làmb ji mooy sa baay nee ko saltige nee na boo bëggee ngeen ñu dajale leen géej yéen ñaar guddi ñu xool kuy daw ku daw ki nga fa bàyyi mooy sa baay boo neexee nga boole ci Sa Touba mu ñëw. moom daal sonal yow non non déggoo lu ma ne sëriñu Modou Lo yi nag yow non soralu ma sëriñu Modou Lo parce que sëriñu Modou Lo yi am na si ñi nga xam ne samay kilifa lañ. mais comme Sa Touba ak sëñ Mor rek la Sa Touba du sëriñ. lan la ko du sëriñ déggoo la Bécaye li mu la wax mbër bu màggetee jàppul si dara lu muy dundee sëriñu tariyaax mbër bu màgget la bébé Modou Lo moo doon bëree mënatul léegi mu ñëw si làmb ji xam ne ut gàllaaj dafa dox ñëw di sol ay sëñ soeboom di dóoree bàyyi ma waay yow. ay am na solo mbégteeg bànneex lañ amoon pour jàkkaarloo ak moom saltige Keweul ñu jaajëfal la kontaanee la jox ñëpp dig daje daal di dem ba beneen incha allah. waaw tey nag waxee nga aal moom. waaw tey waxee naa aal mais maa ngi leen di nuyu yéen presse bi yëpp di nuyu sama doom xam nga bébé Mamita. waaw dama bëgg ngeen gërëmoon ma ko xam nga. waaw sama doom la vraiment maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm tamit ndaayaan fii ma nekk nii. Ndaayaan maa ngi leen di gërëm bu baax borom kër gi di aas Ndaayaan di ko ñaanal yàlla jàmm tamit di leen wax ne yéen tamit yéen ñetti sites yëpp dañu bëgg ngeen di jàllale Ndaayaan di fi am ay bonus loolu lañ bëgg parce que fi suñu kër la grand yow bul kii ñii ñoo ma tàngal di ma àlloo di ma wax ay waxu sëñ Mor ak ay Sa Touba ak yooyu noonu dañuy naxe xamuñu dara barki Seydina Mohamed sëñ Mor Sa Touba bu ñu neexee ñu woo ñu géej 3 heures du matin barki Seydina Limaamu ñu daw ma wan leen ne man maay seen baay aller ak retour ki jur seeni baay seen baay ngi ni toog te neem nag comme si metti taalal gaz teg ci sa baay mu toog bu dee am ngeen xam-xam bu ngeen di gisee sama vidéo yi ngeen yàq ma ak lan moo des waaw maa ngi santaat yàlla di julli Yonent bi di gërëm sama ñaari waajur yi di nuyu sama doom bi tamit bébé Mamita vraiment daa gën ci man trop baax si man mën si man lépp vraiment maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla jàmm di leen ñaanal yéen ñi tamit jàmm te aussi tamit dama bëgg bu combat yi desee 3 jours ngeen ñëw ma wax leen ni combat yi di demee combat Eumeu Sène ak Franc ngeen dem si Sa Touba tamit mu wax leen làmb ji nan lay demee ngeen dem sëñ Mor mu wax leen làmb ji nan lay demee yaa ngi dégg bu leen neexee bu ñu nee suba la làmb ñaabu ndaw ama neex bu ngeen ñëwee wax leen kii daanu nii lay daanoo Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall bu egsee ngeen ñëw barki Seydina Mohamed wax leen kii daanu nii lay daanoo man maa leen ko dig. d'accord samedi ñu ñëw. samedi ngeen ñëw waaw incha allah rabbi. vendredi ngeen jël ko samedi ngeen koy dugal ko waaw. vendredi kon ñu ñëw. waaw baax na waaw. waaw jërëjëf waaw jërëjëf mbégte bànneex lañu amoon pour jàkkaarloo ak moom saltige Keweul aalu na nag wax na fi ay goromo yu bare bari mais ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaanee ñëpp jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission jërë ngeen jëf.